man dama dem ba certain moment sax dama saalit man est-ce que duma arrêté répétition yi ba bis ba ma ñëw jouer. non ba loolu boo ko defee moom dina métti trop. dama sonn répétition yi dañoo métti dama répété ba xoolal sama colonne vertébrale yi sax day métti. day métti kay kii dafay ànd ak coono. affaire coono kese la mais après bu passé jeex na. noonu la demee sax jeex na mais prévente yi macha allah ñu ngi koy jël nice. waaw waaw parce que PV yi moom toll woon nii moom franchement. ñu ngi koy jël nice. waaw mais noonu la man taluma ko sax maa ngi ne ci répétition yi ba mooy loolu mais mbaa kii jël na Baba Gueye bu inte waaw bis. ñun ñëpp jël nañ macha allah. Biga Seck borom Géejawaay. waaw moom tamit jël na. pël bu rafet Caaroy jël na. waaw jël na tey Mamuska Géejawaay jël na. ñoom ñëpp jël nañ. merci ñooñu buñ jëlee rek day daal di garaaw. te ma sango ba pare kay déglu ma fii laa toog jël photo bi rek fa seen koo dem rek. wax nga dëgg maa ngi gis sama photo nii yow na baate nga de. waaw gisoo ñoom ñëpp a may tey ñu ñëw di gis prévente dañuy ree ba bëgg a dee ma leen bu yeboo maa tey nopp ko. noonu la. Momadou yow si loo nekk Baye yaa ngi si jàmm man de maa ngi waaj kiiw Tafa Faramare bi programme bi nii moom laay wàññi mais instant yi ay prévente laa bëgg mais instant yoruma naada billaay walaay taalaay moom laay pib nii instant yi ni maag sama booy billaay walaay barke alxuraan pour loolu rek. booy bàyyi la vocal bi ngeen di cagatu rek yow booy. booy fekk maa yow ay cagatu de. non loolu dama bëgg waaw ay dégg ma yow yaa fekk maa ngi job si programme Tafa Faramare bi nga naan mooy cagatu. Tafa de wax nga dëgg sama ko mooy cagatu. mais bàyyi moo wax loolu nekk moo ma sonal awa moo ma sonal ak prévente gaan booy wax nga dëgg bis bi suñu bis la dañ ko war a di yennu ñu saaku soble mais gaan prévente yi mooy loolu noonu moom laa doon vocal Momadou léegi mais gars yi ñoom ñaata lañ wax ni sax dañuy jaay prévente yi ñu ne prévente xaw ma 2000 xaw ma 1500 la laa dégg 1500 1500 mais xam nga ñuy def awa mu fàtt na ma torop ak ay prévente te Tafa Faramare moom mooy loolu dafa sàggan quoi anta noonoo dem dal ci ay bii xam nga ñuy def bu demee ci néeg lu luñ fa yóbbu yëpp yow yaa ma gën a xam dañ xool nu dóoree prévente dóor prévente te ci programme jàmm mu ciy dóor ay pël ñu may yablu du ma dóor dara rek loolu dara dama am classe ay dóor ba bagage jàmm moom xalaatuma ko mais wuy ma mais dañ ciy jàpp rek bu ñu demee dóor prévente comprendre yoruma sax téemaa dem dóor comme yow ni nga ko moo waxee gën moo ngay garaaw lu fii may wax ngay Iran da waa ngay waaraate billah lii moo wan man show la doo comprendre toute une journée dañuy nekk di répété. kon ba li nga yóbbu woon kii répétition. lii laa waaw lii laa répété jee woon. tey def nga baax mais ba kenn xool la. non même pas kenn xool man nag xoolal gis nga sama jëbi gisoo ci lu xaw a ñuul lii. gis nga bu may ñëw. bu may dem damay jël big photo bind fi anti xool anti regard. bu ko defee kenn du ma xool. bu ma ñëwee ba ci buntu kër gi laa koy effacé. ndeysaan sama xol fees na. daa war a may jooy de. non bul jooy bul da nga gaaw a jooy nag de bu fi jooy. waaw day bëggal nit ñi rek kase xam li ñuy def dañuy dem dof lu ji jéem a xool ñu coppatee prévente ñu jot ba ëppee ba ëpp ñu jaay yeneen ñu noos bu jaay yeneen yi waaw yeneen ñu mun see jënd cons yóbbaale sama sóor bi day demaale sa suuf bi dafa gëj a dem ay yëngal yooyu mais day dem ba bàyyi yaay kooku rek su ma nekkee répétition sax. du ma tal répétition bi ndax di xalaat vraiment. mbëggee la naa tax ma jël yat taxaw ci podium bi di xaar ku la xool ma dóor ko. ba doo jaawale gaay ak man caw ma. xalaatuma ko. kon baax na. rek laay suivre mais bi xam nga sa kii bi sa second bi nii benn jour dama toog di seetaan sa vidéo sama copine dafa ñëw ne ma vraiment koy xool kii bi vidéo Tafa bi sikinam bi laaj ko noonu la tudd bu ñëwee. waxoon naa leen ko nee naa la kii damaa toog benn jour penc mi. waaw waali di live. ci live bi noonu. waaw mu naan moom moo baramoo bar ci noonu mu ne baramoo baram rek ci laa inspiré wu baram gi commencé ma di baram. loolu waral baram gi. moom bébé tey gis nga loo ci xamul. damaa sañse ba sentir ni man mii damaa sañse di dosé nag. waaw ko doon dosé. non xale yu góor ñi laa doon dosé wu jigéen de. sama morom góor yi laa doon dosé woon entrée. salaamaaleykum. waaleykum salaam. na ngeen def. Tafa Faramare na. waaw kii daa mel ni Moussa la de. waaw maa ngi nii man la kay. dëgg la ça va Moussa. maa ngi jàmm baax. yaa ngi ci jàmm ça va comment. tur bi. kiriku la kiriku waaw wax nga dëgg daa mel dama laa xàmmee de. kii mooy Kirikou sama doomu ndey ngi nii. ndeysaan sama xarit la sama ndong li fu mu xatanee moo koy woo. moo koy wokk mu bëgg loolu nag. xanaa moo garabu saan. ndong li fu mu naan mais taamu ma ci jigéen nag moom moo ma koy wokkal na sama xarit la. ndeysaan dëgg son bu may dégg nii moom son boobu moom bëgg naa ñu woy ma si de son boobu dafa neex
Tafa Mbaye maa la wóolu. dafa mbay maa la wóolu ndeysaan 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 boobu lay ubbee ay tiyaataram di prétaan loo nit ñi rek petit mbañi nga ko woy petit mbañi dinaa ko booleeg yow mu woy la ci moo ko mu woy si mu woy ma si. incha allah yaa ngi ko noonu. mais Moussa am ngeen jàmm mbaa am nañ jàmm bu baax Moussa na leen jàmm sonal billaay yow tamit jàmm sonal la bu baax waaw kay Incha allah jàmm ju bëri incha allah gis nga yow da ngaa baax boo wootee ñëpp lay wuyu si yàlla baax na yàlla baax loolu la ñuy ñaan si kàttanu yàlla ñëpp lay wuyu si ndax yow moom da ngaa baax lool amoo benn problème la yéen a baax rek yéen a baax rek suñu kër dafa am ay xar yoo xam ni xar waa xar yi duñu jógewuñu fii quoi mais xar yi bu leen andi de wala waaw yow xar yi jar kër fii moom dafa xew quoi ay xaru pokkataan lay wax moom lu raar. yow gars yi di wax seen bis bi nga yow ay xaru pokkataan. mais xoolal baa mu ñëw daw rek ndax xar yi dañoo xaw a bëri d'accord xar yi dañoo xaw a bëri comprendre nga D'accord. ñoom nag dañoo yor seen tëndeuse boo xam ne bu la koy jaay dañ lay joxaale tëndeuse ndax ñoom noonu lañ juddoo quoi bu ko defee ñu ñoo dem après yow dinañ jaar ñu gën mais a faaw tëndeuse bi wow nag ndax tëndeuse bu war a wat poxataane xar moom daa war a dëgër yéen am leen jàmm yow it amal jàmm wax nga dëgg ndax tëndeuse boobu na ñaari kaw si ma leen jotee wootee waaye dafa damm jërëjëf te dafa seer sama jàmm kaw si dama gudd sax sama yow nar a damm yow kontaane naa leen yàlla na jàmm sama am na leen jàmm ba xew ama amal jàmm rek bis bi dina fees dee incha allah ama jàmm rek yow ñoo fay yow yow tan te nga de mooy loolu si xam gis naa la gis naa la kenn naa bi ñaata nga def ñaata bëri na waaye kan daw rek nag taxal ma tam dama dóor lii maa la doon 500 mais des na somme nag mën nga kaa doon nit ba il fait nuit nag te man dama war a dem kii répétition one man show bu bokkut ak répétition groupe bi mais lettre yi fexe lépp na dem tey quoi ok waaw mais taxawal yow lii dafa wàññeeku sax ah ok kon ko toogoon fii li mu doon def nii ci ginnaaw kon prévente yi da doon jël. ki toogoon fan fii nii waaw xam borom rouge yi waaw. non mais booy yi kañ Moussa booy li nga wax fële yëpp dama laa déglu ngay wax rek booy dóor rek laa dama def. yomb si yow yaay woo Tafa Farama ren de waaw bii laa ko war a woowee ah yaa kii yoom daal jox na la ko mais booy li ma dóor bëri na de dara bi dina mel ni konkoron kon bul cëppelle non dama koy félicité bul cëppelle dama koy fubu san tey Danga rek. Awa Cissé tey dina kontaan Classic Records. allo waaw kooku ah d' accord yéen a fi ñëwoon léegi d' accord ok jox ma Moussa Kirikou waxo commencé nga naan Pape Moussa am Moussa waxal ak moom kii ñàkk na kese de ba daggale moom ah man xaw ma sax Pape allo Moussa waa la moom Farama ren Moussa non taxawal déglu ma ni kii bu mag bi li ngeen fi jëlee léegi bu mag bi moom mooy carte d'invitation soutien lañ ci teg soutien bi maanaam mooy da nga ciy def dara nga soutenir ñu quoi boo amee dara nga dugal ci biir enveloppe bi indaale ko. beneen bu ndaw bi moom mooy kii bi prévente bi moom it boo paree ba yor xaalis nga ñëw jox booy ma femme 1500 dina la jox bracelet bi dégg nga ok te sa xar yooyu nga war a wat seen poxotaan yi boo kiiwee algaasi mu am na kii tëndës ñi dañoo neex. mais bokkul dëgg mu naan ay mu naan bii mu naan bu weex daan invitation di defar benn xaaj nee na bu weex bi kat te nee na bu ndaw mun ñu see dugub ndax daa am ay bracelet quoi maa xamuñ ni sama staff dafa dëgër maa ngi dem répétition te ñëw. sama waa ji laa wóolu waaw wóolu naa la Tafa Mbaye